asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi donc bu ñuy wax Mbaye Mbengue moo bind ay way ci Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ñeneen yàlla na ci suñu ngërëmal Cheikhul Khadim ma fas man te waajal fi saa bindukaay te jóg jublu way kii na ngeen déglu waay ki may way du ànd ak di wax ci jataay na ngeen déglu mbaa man ma far noppi waay ki ñëw boole jullit yi benn jataay digal leen ñu def benn kookaa di waay di xeex ngir jullit yëpp def wenn say di wax lii ci lay xëy ci lay gontu kay te sam xëy demoo far matal lépp tey jullit yëpp a def benn soppante kay sa toogaay bi gis nañ ne yaay ndey ji seex lu dul diine islam ji bokkoo ca seex bu dee alxuraan nee na waxtasimu borom bee ko wax Mbàkke lii ngay wuyoo sangu diine Seex Sidi Mbàkke ngi nii nga taaral nga islam ji makkaa nga ne li mu yóbbu cib lim fa Makka ak Medine ku jóg lim ko ci way du jóg ci jotaay ndigal yi nga nuy jox te raw man ca kay danga jiital nu wab man nu kay te naa lii nga naalal Sëriñ Bamba tey te xeer gii dañoo war ne yaay Bamba tey jumaa ji nga yokkaat fi taaram bi tey bi teen baa ngi biir gaa ngi leer naññ tey te ñaar yaa ko yokkaat ci soorol yi tey juróom yaa ca teg ñaar mu mat sëkk kay Sëriñ Sidil Muxtaar ki yor bépp taar te taaral nga islam ji yaaraw saxaar jumaa ji fa Tuuba Dakar yaa fajar te milliards yu ñuy lim te jëf jar na kaar kërub daarul mën naan ga tey waaju jaar ba gis taax ya nam day te yor bépp taar te jëf Mbàkke daal rëy na yow foofi jaar jullit yëpp a cay bét ba jóg naa la kaar te teewul nga def tekk daal bay sawar ci islam ji sattoo la set ba ñekkaar te kër gi ku mag moom ko yeesal nga kaar jullit yëpp a xëy gaar ba yéeg sag saxaar sanaal yi ku gis daara ji rëy na kaar sa baay ba ko dooroon nga ñëw bay sawar Sëriñ Sidi Muxtaar na buur yàlla aar sanaal yi ne collet te yor bépp taar nga ubbil nu jullil nu ñaan yàlla aar ci suñu réew mi am jàmm law bañ ne kaar sanaal yi ku gis daara ji rëy na kaar sa baay ba ko dooroon nga ñëw bay sawar université turwa muy naal yu rëy murid yëpp jóg leen te jëf bañ di xaar Sëriñ Sidi Muxtaar na buur yàlla aar sanaal yi ne collet te yor bépp taar nga ubbil nu jullil nu ñaan yàlla aar ci suñu réew mi am jàmm law bañ nekkaar te bur yàlla guddal sa fan may la wér te loo dugg am doon ca yaakaar ju wér sa fan gudd ngay wér nu am ay dërëm ba loo laaj nu gaaw yët la tey wut ngërëm sa naal yeeg li ngay laaj jëneew ci dërëm lu milliard di la géey nga laaj ci dërëm murid yëpp nañ farlu jox koy dërëm te lii néew na gaaw leen te wut ci ngërëm bawul kenn jullit yi bawul kenn jullit yi yëppay wéral de taaral nga islam bi ñëppay gërëm te waa réew mi Seex Sidi ñëppay gërëm du ñuy tiite kay jàq yaa nuy yërëm ba ñuy tiite kay jàq kay kër këri di xëccoo falu réew mi muy kër këri ñu ñuy xaar ci ay guerre kay ju yaloo te muy réew yi Afrique Europe coowaloo ku nuy coowa kay wax ndigal jeex na tey ku jóg wax ko nañ bañ te am ful la kay bu leen fàtte yàggul waxam jam waxoon te mooy jàmm rek a fi am la woon Sëriñ Bamba Seex Sidi moom rek a wax ku andit lu dul jàmm saw ay nga yor mu delloo ti wax yar ku yor dal du yor ku ñàkkit ko lum wàcc gis waaju yor te teggin ku ñàkkit nu teggeeti ko li lee tax ma sax man ci tegginu kat te wallahi kañ yor te woon ab yarak ci teggi na yor lépp tey teggi ko nu jàkkoon fi am at di tiitum nawet nga ñaan yàlla bis booba lañ door nawet ñu tiitoon ci feebar bi ñuy tas balaa li muy faata kay lor te mooy Ebola nu tëj réew mi cig wet di musluy balaa taxoon ji li ñëw naa la dàqal balaa nga ñaan digle ñaan gii nu dàqal balaa waral tey nu koy ñaane duñ gis balaa li muy yóbbu nuy xaj ci sun soxna yi ajaa yaa ngi jaajëf lu tax nuy bari li muy yóbbu nuy xaj te ñay xumra ji sa jëf tax na alxaaji yaa ngi bari ndigal rek ngay jëf la neen doo ko jéem ngërëm yëpp yaa yor sa dal génnu yem léggéeyal na Seex Saalix mu daal koy gërëm te lum digle yaa man ci am cay ngërëm sa digg ak Sëriñ Baara Fallu ko xam na wax ñaar amul kenn ngeen lii am samay way bu doon yegg téeméeri tam tax wayi mat Mbàkke yaa neex a way xalifab Sëriñ Bamba tey yaa nu doy ci aajoog ci soxlaa ki mbetteel yu rëy ma jóg man te tëj wayi ñaan yàlla tey sa fan gudd bañ naa la kéemaan la kay ba say yéene ak say naal yi xët xëy mat ba ngay
dundal diine islam ji muy law ba tey mu sax naa la Cheikh Sidi yaay Bamba tey te sëñ Baara mooy baay ba Bamba ko may nga ñaanal nu nuy gudd fan yàgg way la Cheikh Sidi ngay bég suñuy xol di tooy ci way wawi mooy ndongali mbeng kay di ñaan yàlla ak Moustapha bég ci kay taxawlu te wax merci Cheikh Bamba tey mi daj fépp wallahi yàlla ko may taxawlul te wax merci Cheikh Bamba tey mi daj fépp wallahi yàlla ko may hudan wa rahmatan wa baraka. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi donc bu ñu wax Mbaye Mbengue moo bind ay way ci Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké